asalaamaaleykum la famille maa leen di bëggee di leen ziara gars yi dina wax ni partager leen di abonné di like. mais gars yi tout d'abord benn problème amati na parce que benn maire lañ fekk si benn troisième sa kaw a kaw mu nekk sa kaw maire bi nag xamuñ lan moo ko fa yégal xam naa am na lu ko fa yégal daal mais am na luy ñuul si soow mi nag parce que maire bi ñoo ngi koy tumaal benn baat boo xam ni mooy loolu daal te baat boobu moom wax nañ ni képp koo wax sa moromu jullit moom boo dee moom di nga ko loyal suñu borom baat boobu nag. képp koo xam ne yaa ngi koy wax sa morom jullit nag bu dee képp koo xam ne yaa ngi koy wax sa morom jullit boo koy tuub nga tuub ko mais gars yi tout d'abord nañ dem seetaan vidéo te ñëwaat parce que mbir mi yéeme na daal troisième étage am maire yéeg fa te xamuñ lan moo ko fa yégal loolu yéeme na daal gars yi nañ dem seetaan maire bi te ñëwaat. est-ce que du ko wàccee. xale yi loxo li di yoxu nit yow dama fay si bor dañ laa yónni waaye fii mënoo fay lekk kenn. moo fay rek kenn ndax xamoo ñëpp lan la leen seen ndey bootee dëgg mu xalaat mi kat seen ndey lii fu muy jaar police man li ma bëgg rek mooy téere bopp bii mu takk moom rek laa soxla pour jël ko parce que kii moom gis nga téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi wuy ma yow wuy ma gis ngeen téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi kii fi mu nekk nii kan moo ko fi yéegal xam ngeen ne kii nit yéegalu ko fii kii xam ngeen ko kii moom moo yéegal fi boppam fii amul benn parenteer bu mën a jaar parenteer yëpp dañu tëju billaahi te fii mënu fi jaar buntu yeeg yëpp tëju waaw mais kii nu mu def ba exhiber fii nag mooy cas bi quoi en réalité waaw cas bi mooy loolu quoi mu ngi troisième niveau la toog troisième étage yi nag moom vraiment jarul nëbb quoi nañ ko leeral mu leer benn yoon rek cas la quoi waaw parce que appartement bi femme bi moo ko moom femme bi dafa tëj ñëpp këram néegam lépp fajar gi daal bi ñuy nodd noonu lañ ko seen dañ dégg ay coow ndekete ci man ma yëg yaakaar na taalibe ñuy wax heure yooyu sax ndekete xool ci suuf gisuma dara ma xool ci kaw dégg ko gis ko yuuxu waaw di dof lu nii waaw mais lii moom ñëpp xam nañ lu muy tekki voilà bu ñu fi nekk nag di leer di lëndëmal ak yooyu naan ay ndeysaan ak ay affaires yooyu mi ngi noonu Dakar la dox ba daje la voilà ndox mi daa bëri nag waaw mais dal jàmm rek fii la lépp jeexee soobee yàlla yéen yaroo rek war nañu yar la billaahi waaw Padois la xewee cité BCEAO en face sama balcon maa ngi nii toog en direct laay def mais gars yi gis ngeen ni yéen a ko gisandoo nag lii nag moo jaaxal gars yi xëy benn suba teel rek gis maire bi nekk si benn troisième bu kawe li ma ko mën a expliquer daal benn lii nii benn balcon daal bu gàtt fa la nekk maire bi nekk man daal li ma jaaxal si mbir bi maire bi kan moo ko fa yéegal ak nu mu def fa yéeg fa parce que troisième bi kawe na trop te fenêtre yi comme li waa ji wax rek fenêtre yi dañoo tëj fépp tëj bunt yëpp xam naa lii kéemaan la rek bu dee doonul kéemaan moom am na luy ñuul soomee li ma si jaaxal nag dégg naa bi maire bi nekkee si kaw troisième bi moo ngi tari ay saar waaw tari ay saar daal mais gars yi li ma leen mën a wax daal affaire bi yéeme na trop parce que benn maire mënut a am yenn âge yi waaw di yéegal boppam si ab troisième sa kaw a kaw ñu lay seen lii boo daanoo wala nga lii da ngay gaañu rek bu dee nag daa am baat yi ñu koy tuumaal moom bay waññi bàyyi baat yi ñu koy tuumaal parce que suñu borom nee na moom baat boobu képp koy wax nit boo dee di nga ko lay moom te Serigne Seex waxoon na ko ja tim sa morom ni dagg si yàppam di lekk loolu dafa ñaaw ku ni loolu am na rek bu dee yaa ngi koy tuub na nga ko tuub jéggul suñu borom mu baal gars yi partager leen di abonné di like yi vidéo bi dama ne woon jërëmuy gudd di sonal nit ñi waaw mais gars yi nañ am njot bu rafet rek waaw ñu xool lan moo ko fa yéegal bu dee kéemtaan suñu borom la ñu xam bu dee ay rab la ñu xam parce que nit ki mën naa am ay rab bi du ko def loo ay lu ne mën na koo yëgloo si kaw sax te moom te doo xam lu koy yëgal c'est que ay rab moo demee noonu daal gars yi dañuy wax ni partage leen di abonné. la wàcc ci suuf sax sa doom yi nga joxe bu ko fay. jàpp leen ko mu wàcc ci suuf. kan ngay seet fii. kan ngay seet sax. waxal ko seet kan nga doon dem. xam nga xamoo ma. waaw day wàcc boppam. na wàcc ci suuf. da ngeen di liggéey après ñu demal. waaw. taxawal yaay taxawal.
kan ngay seet ban xale ngay seet fii si koñ bi. muy jàng alxuraan maa ngi dégg. mais alxuraan ngay jàng. waaye jàng alxuraan.